bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wassalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin. mbokk yi fitna yi jàll ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yemale ko fi te mu wis ci ndox mu sedd, ndax fitna moom du jur lu dul ay. amul benn fitna bu ñu lay wax ni fitna bi jur na jàmm. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jamonoy fitna ku doon dox na nga taxaw, ku taxaw na nga toog. waaye nag mu am loo gis day am jàngat, mu am benn njàngat bu am solo bu ci sénégalais yëpp jëlee te remarqué ko, mu jëm ci wàllu sëriñ si. man nee naa leen sëriñ si ñooy sama combat, ndax sëriñ si képp ku bëgg a tasaare tawxiid, bëgg a leeral nit ñi tawxiid, moytu loo leen bokkaale, faaw nga moytu loo leen sëriñ si te faaw nga xeex sëriñ si ndax ñoom ñoo ci woote. mu am benn phrase boo xam ne sénégalais yu bari dañ koy reprendre ci jamono fitna yi, mooy sëriñ si ni ngeen ñu seetaanee fii ci àdduna wala li ngeen ñu seetaanee nii ci àdduna mbaa doole ñu ko seetaanee àllaaxira. ma am benn correction boo fa def, mooy sëriñ bi dafa amul cër sax ci àllaaxira ba di la seetaan ak ñàkk seetaan, ba di la dimbale ak ñàkk dimbali. xam nga ku lay dimbali ci benn mbir day fekk mu am si cër, mais sëriñ si àllaaxira dañ fa amul cër ba di la dimbali wala di la ñàkk dimbali, amuñu fa dara. yàlla nee na yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. àllaaxira bis la boo xam ne bakkan mënulu fa beneen bakkan dara, sëriñ mënulu fa taalibe dara, te mbir yëpp ci yàlla lay dellu. daan comme àllaaxira sëriñ bi mënalu la fa dara, waaye nag lii leçon la, ku mu yeewul dootoo yeewu. moo tax yàlla daan li qawmin yuuqinuun day wax ak ñoo xam ne ay borom xel lañu, utiliser seeni xel di xalaat. Sénégalais mën nga wax ak moom di ko yee, di ko conscientiser, da lay saaga, waaye nag bu demee ba loru ci wàllu àdduna boobaa nag lay commencé di xalaat, di réfléchir, parce que lii yàgg nañ ko wax, dañuy saaga ak menacé. dama ne Sénégal tey bu échoué, bu ndóolee à cause de sëriñ si la. Sénégal fan la tàmbalee? Senghor. tey lu ñuy dund yëpp Senghor la. képp ku ñëw ginnaawam surtout Senghor nga wala élève bu Senghor la wala formation Senghor nga jaar, chaîne bi daal ci Senghor la. te Senghor ñaari sëriñ yu mag ñoo ko jàppale xeex Mamadou Dia, ñaari sëriñ yu mag ñoo ko jàppale xeex Mamadou Dia, te bañ koy jàppale seen bànneexu bakkan dong lañ ko teg, comme wallahu alam.